dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News gannaaw ay jàmm Walf Quotidien di waxee ne tension politique bi yéegoon lool diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ma ngay wàcc moom Sonko yéenekaay ba ne delloosi na xelam wooteeb dal woote jàmm ne militant yi seen yitte na tënku ci fësal projet bi nga xam ne ci la ñu nar a sukkandiku moom ak président Bassirou Diomaye Faye ba suqali Sénégal yéenekaay bi ne gannaaw Ousmane Sonko it Barthélémy Dias yeesalaat na wooteeg jàmmam il appelle au calme et à la paix yéenekaay bi ne waaye nag loola yépp teewul juróom-ñaar fukki nit teg nañu leen loxo ca Ndar Fuuta ga mu ne woon Amadou Ba yéey na yàbbi ci fitna gi ci campagne électorale bi woote dal ne débat yi nanu ko teg ci xalaat ak programme mu doon ay débat d'idées Sud Quotidien ne violence électorale bi ni mu yéegee kay classe politique bi ci janook ay responsabilité am yéene kaay bi ne gannaaw la xew Ndar juróom-ñetti fukki nit ak benn teg nañu leen loxo Sud Quotidien it yëgal ñu ne Ousmane Sonko fayu ga mu yëkkati woon teg na ko ci suuf ne ay militangam nanu bàyyi lépp mu sedd ñépp it yéene kaay ba ne ña ngay woote jàmm Le Quotidien ne moom Sonko meeting ba mu jàppoon ca Baobab sax da ko mujjee bàyyi Barthélémy Dias moom weddina ba tëdd ca naaj ba ne daa yori ngànnaay société civile bi ñaawlu ca boobale bi yéenekaay fitna gi jolli ci campagne électorale bi jàppante yu métti ya am fu mel ni ndar googa yéenekaay bi ne juróom-ñetti fukki nit ak benn teg nañu leen fa loxo Les Échos ne bokk na ca ñooña ñu teg loxo juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari garde corps sàmm sa kàddu journal ba ne seen cortège ba fekk nañu ci ay bombe asphyxiante ay douille ay taser ay paaka ay lance-pierre yooye yépp yéenekaay bi ne takk deri teg nañu ci loxo teg nañu loxo itam juróom-ñaari wotoy Barthélémy Dias bugaan ca boobaleb journal naan benn ci sunu élément de sécurité yi bal la nu ko dóor ci tànk Sonko moom boobale bi yéene kaay ne dellu na ginnaaw ci fayu gi mu woote woon gatsa ga la ne militant ngeen nañ ko teg ca suuf te focus ci campagne électorale bi ak programme biñ ci war a fësal ngir askan wi jox leen seen baat Barthélémy Dias moom yéene kaay bi ne dal na ci kaw Ousmane Sonko ba noppi dànkaafu ministre de l'intérieur Ousmane Sonko moom ca laas président Bassirou Diomaye Faye la sàkku ci moom mu jël ay responsabilité am ci fitna gi ci campagne électorale bi point actu yi yeggee ñu kàddu yu Ousmane Sonko yooyu jëm ci président Bassirou Diomaye Faye mi mu sàkku ci moom mu jëli responsabilité am ci fitna gi ci campagne électorale bi fitna googa Fadilou Keita ne état daf caa fayir ndax ñiy def lu leen neex te dara fekku leen ci kenn xamul noo koy tuddee El Malick Ndiaye ca booba lépp journal naan patriote bu ne na jëli responsabilité am assurer sécurité boppam Waly Diouf Bodiang moom ne police bu arrêté wul Barthélémy Dias ak Assane Diouf ñun danañu leen arrêté mu ne bu boobaa légitime défense képp lay doon ngañ Demba Touré yokk xar mi karaw ne œil pour œil dent pour dent ku nu wokk la ku nu xuri la yéene kaay bi dajale lii lépp kàddu Ousmane Sonko di laaj ndax Sonko ak Diomaye danoo jóge ci duo jëm ca duel fii ak ñuy am tontu li Le Témoin ne Sonko ak Barthélémy Dias moom confrontation bañ mujjoon na am fomm na yéene kaay bi ne waaye teewut Pastef wone na dooleem ca goxu Barthélémy Dias ca source a naan Sonko mi ne woon day ñëw sama kër maa ngi ko doon xaar te xamoon naa ni du ñëw ndax lu mu wax du ko def Ousmane Sonko naa ni militangam la taxoon ma defee ni ma defe waxee ni ma waxe daa amoon lu ma ca jublu waaye fi mu ne teg leen lépp ci suuf ñu xool justice naka lay lijjantee mbiram Sonko ak Bart yi l'info ci la xëy ne Bart déballe sur Sonko ca booba lépp journal Barthélémy Dias naan Ousmane Sonko xëy na bés ñëw sama kër bët yi fees dell ak rangoñ mu may xamal ne dañ koo bëgg a rey ma dalal xelam ne ko dara du la jot Barthélémy Dias ne jàngal naa Ousmane Sonko loo xam ne dimbali na ko ba mën a aar njabootam mu dolli ca ne Ousmane Sonko xamul woon dara ci mbiri ngànnaay moo ko jàngal naka la nu ko yoree naka la nu koy chargé Barthélémy Dias ne juróom-ñeenti fan samay garde corps toppatoo nañu kaaraangeeg Ousmane Sonko sama élément de sécurité yépp la xam ma jox ko samay nit jox ko samay oto jox ko sama carburant Barthélémy Dias ne loola mu gisoon sama kër ba mu ñëwee ñaan si ma ndimbal nag loola la dem nettali ji ministre de l'intérieur Barthélémy Dias ne dimanche nag daanu célébrer sunu victoire ci élection législative yi yor bi ne ki am victoire dëgg kay mooy Ousmane Sonko ndax démb ma nga woon ca Baobab wone fa dooleem kenn gisul luy nduroog Barthélémy Dias yéene kaay bi ne discours de fermeté nag la Ousmane Sonko yëkkati réew mi quotidien ne waaye teewut Sonko ngay woote jàmm carte apaisement lay joué Dakar Presse ne moom kay meetingu démbam ba ca Dakar Ousmane Sonko daa gas ba mu xóot mu suul gat sa jàmm lay dox jàmm la woote l'indépendant tuddee loolu désescalade de la violence le réveil ne violence moom Barthélémy Dias dootu ko defati ndax bip buru yéen réseau yéene kaay bi ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci élément de sécurité am teg nañu leen loxo lépp lu nu yoroon ci ngànnaay it nangu nanu ko yéene kaay bi ne ci àllarba ji procureur bu Ndar dana wax ca coow la fa amoon gannaaw coowal Ndar gi ak meeting Ousmane Sonko démb gi Vox Populi ne Barthélémy Dias nag fi mu ne moo aaye joxe na rendez-vous àllarba ji alxamis ak àjjuma ci Ndakaaru moom meerub Ndakaaru bi yéene kaay bi ne nii la nar a tëjee meeting am te nee na it du joxe benn itinéraire ndax Ndakaaru moom espace géographique la lii quotidien ne moom Bart ak sàmm sa kàddu yi jàmm lañu woote ak dal yéene kaay bi ne kon xuppante gi digganteem ak Ousmane Sonko
Sonko ak Pastef ci kàddu rek lay mujjee yam Le Soleil ne média yi jox kàddu waxkati njombe yi nga xam ne saa yu nu waxee yëfit na ministère de la communication ak CORED ña nga leen di dànkaafu di woo taskatu xibaar ci journalisme responsable wooteeg jàmm gi Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko biral it booba yéenekaay ñu koy yeggee laas moom di nu yeggee xibaar bu soxal ndem si yàlla Mouhamadou Moustapha Ba yéenekaay bi ne néewam mujjee nañu ko jébbal ay mbokkam tey jii lañu koy rob gannaaw levée du corps ba ñu nar amal bu 10h jotee ci hôpital militaire bu Ouakam source a ne gannaaw ba nu jébbalee néewug Mouhamadou Moustapha Ba ay mbokkam procureur dalal na altine ji maître Amadou Ali Kane ak maître El Hadj Diouf xamal leen ne amul woon benn intérêt ci téye néewug Mouhamadou Moustapha Ba mooma journal bi ne te démb ba mu jotee rapport d'autopsie bi moom procureur ca la woo ay mbokki Mouhamadou Moustapha Ba ne leen dem leen jëli permis d'inhumer bi ngeen rob seenub néew journal bi xaar luy tukkee ca boobaleb enquête bu soxal faatuk Mouhamadou Moustapha Ba ci mbiram faatuk Aziz Dabala ak Wali l'observateur ne bu nu mayiwul daanu ci déglu Nabou Leye ci nu mu gën a gaawe yéenekaay bi ne moom Nabou Leye bàyyib négandiku gi nu ko mayit daa mel ni dëgëru ndax ordonnance de contrôle judiciaire booba yéenekaay bi ne mënees na koo révoqué maanaam deltu ca ginnaaw Sénégal moom li mu dëgmal ca la gëm ci wàllu koom l'observateur daa gis ne lu lëndëm kurus la ndax FMI koppar gam waroon a génne yéenekaay bi ne mujjeewu koo génne te loola dafay ami njeexital l'indépendant ne FMI kay fii ba weeru juin fas yéene wut a génnee xaalis di teg ci loxol Sénégal ndax la muy xaar mooy Cour des comptes wax ci li fi Ousmane Sonko yëkkati woon muy coowal falsification chiffre yi mu ne dafa doon nëbb jafe-jafey koom gi Sénégal nekkee woon ci jamonoy Macky Sall jafe-jafe yi ñu gis ci napp gu Sénégal te saafara wuñ ko Dakar Times ne moo tax Union européenne renouvelé wul accord de pêche yi mu amoon ak Sénégal yéenekaay bi ne bokk na ca la ñuy ñaawlu pêche illicite non déclarée et non réglementée yéenekaay bi ne li waral lépp luy bateau Union européenne jóge nga ci waaxu Sénégal Vox Populi ne Union européenne kay dafa lànk renouvelé accord de pêche yi mu sekkoon ak Sénégal journal bi ne waaye du lu bees ndax atum 2014 yooyele accord yi dañu leen a dakkaloon Libération waxtu woowa di faram fàcce marché gré à gré yam ci tabaxuk université Matam ak Tamba yéenekaay bi ne Dental BTP Royal BTP yéenekaay bi ne ñoo dóor 140 milliards maanaam téeméeri milliards ak ñeent fukk journal bi ne lii nag dafay xeeñ la amoon ci université Amadou Mahtar Mbow nga xam ne ay sous-traitant lañ jëloon jox mbiri Ahmed Ndoye Libération yi dinu ci wax nañu mujjee nañu ko bàyyi démb ndax fukki fan ak juróom lañu ko daan policier ba ko dimbale woon te ñu boole leen woon jàpp yéenekaay ba ne yoon mujjee na ko teggi loxo ñun ñu teg foofa sunu loxo tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News.